إمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyoo bu sell boobu di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, di fas yéene ñëw ak yéen ni ko daaira muqaddamatul xidma baaxoo defe ci waxtu yi ci diiru koor gi, di indi ay waxtaan yoo xam ne dañ ci mën a gindiku ci sunu mbirum diine ak ci sunu mbirum addina. tey jii nag mooy doon ñaareelu jataay yi nga xam ne dañ ko jagleel laaj ak tontu. jullit bi di ci indi laaj yi nga xam ne du ko lënt ci diine wala ci aw doxalinam ci àddina, su ko defee ñu gaaral ko lenn ci borom xam-xam yi ñu indi ci ay leeral. tey jii nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Mbacke Abdourahmane, ñu miin ko ci jataay bi ci jataayu laaj ak tontu ak ci jataayu jàngale, mu ci def ay waxtaan ak i bind yu am solo. kon Serigne bi dañuy bàyyi nga nuyoo, soo nuyoo ba noppi nañu door a dugg ci liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Cheikh maa ngi lay nuyu di jaara ci yow, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teew ci jataay bi mbaa ñuy dégg suñu kàddu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk ak bërëb bu tedd bi ñuy àddoo. di ziyaara mbokk yëpp, di nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma ci njiitu sëriñ Afiya imam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu jotale bi te matale. kon ñu doole ci laaj bu njëkk bi. day laaj ne ndax dagan na ci doom mu wuutu baayam su fekkee baayam mënut a woor, mu wuutu baayam ci joxeel ko aw ñam. jërëjëf Serigne Cheikh, xam nga woor yàlla ñi ko man la ko sant. koo xam ne danga am ngànt ba mënutoo woor, te muy ngànt loo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana dañ, mais nit ku wéradi goo xam ne yaakaaruñ ne dana wér te mënu ko boole woor, wala mu màgge ba mënut a woor, ñooñu woor wàcc na leen. waaye nag sopp nañ bis bu set ñu lele am mudd lu tolloog liibar ak xaaju gën waa liibar ci ceeb bu dee fii. loolu nag ak jaamu yàlla la bu jëm ci alal, moom way jur bu ko mënee sopp nañ mu def ko. su amee kenn ci njabootam ku ko mën a def rek dara nekk, ndax jaamu yàlla la boo xam ne ci alal rek la aju. jaamu yàlla bu mel noonu nangu na wuutal, kon moom doom mën naa wuutu baayam ci génneel ko fidye yi nga xam ne dañ koo sopp ci ku lottu ci woor. waaye ñu bàyyi xel na nag nekkut lu ko war, dañ koo sopp rek mu di ko def, ndax su mënoon a woor da koy wax. jërëjëf sëriñ bi. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu nekk ab membre, maanaam mu bokk ci mbooloo moo xam ne dañ ne dañuy xeex xeetu tooñ sàngam, te mbooloo moomu sax attewul sharia al islam. waaw, xam naa bokk ci mbooloo moom bu dee ci buntub dimbalante, ay jullit yuy ànd di dimbalante ci sottal loo xam ne lislaam daa woote jëme ci. bu fekkee ci misaal mbon goo xam ne dañoo bëgg àndandoo di digle ka tere ak di laabiire nit ñi ba yooyu ñu mën koo sori, loolu lu baax la, ndax day dugg ci buntub al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. waaye bu dee loo xam ne nag ci loxoy yoon, loxoy nguur la war a nekk, moom ay nit mënuñoo dajaloo doon mbooloo bëgg a saafaral seen bopp. kon saa boo xamee ne mbooloo mi li ñuy xeex ci alxikma wal mawisa alxasana lañ koy xeexe, ànd ci ab kuréel di ci jàppalante di wàññiwu dara, ndax at taawunu ala al birri wa taqwa.
li ma ci xaw a jaaxal na li mu wax ne mbooloo mi àtte woo sharia kon day mel ne du mbooloom jullit ab jullit nag du ànd ak ñu dut ay mbokk jullitam baa boog la ñuy dimbalante bu dee ci mbiri àdduna la nga xam ne dañoo bokk àdduna di jàppalante loo xam ne njariñu ñëpp ci nekk it te dàqoon di wut ak li lislaam tëral su boobaa mën na cee jàppalante ba tey sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne baytu Sëriñ Tuubaa wi radiyallahu anhu lu muy tekki yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallim. waaw buy doowu de ci jazbul qulub la nekk sëriñ bi di ci wax ak boromam subhanahu wa taala da ko yow mi nga xam ne ñaar yaa koy def yaay ilham yaay tawfiq. ilham mooy yaay sol nit ab xam-xam boo xam ne jàngu ko wala xamal ko njariñ loo xam ne yaa jékki-jékki jox ko yow mi nga xam ne it yaay may nit tawfiq ba mu mën a def lu jat mën a topp yàlla mën a def lu jat maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal maa ngi lay ñaan nga dolli mucc sa mbindeef mii nga xam ne mbindeef la de waaye kawe na mbindeef yépp ci jikko ni mu leen kawee ci bind maanaam moo leen gën a mat ci zahir ak ci baatin moo leen gën a rafet bind gën leen rafet jikko salli ala man xuliqa waaye nag wa faaqal xalqa kawe na bindeef yëpp xuluxan ci jikkoom kal xalqi ni mu leen kawee ci ni ko yàlla bind. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day tukki di wàññi ak julli ndax dagan na ci moom muy julli naafila yi. waaw ci mazhabu imam Malik day tukki buy waral wàññi julli du tee naafila ñëw na ci mu dawana ñu wax ne aji tukki ji buy naafila mën naa naafila ci kaw daabaam ak fu daaba ji jublu te loolu sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu Makka gis nañ ko ci barab mu julli fa juróom-ñetti rakka julli yor moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne naafilay bëccëg yi ak yu guddi yëpp aji tukki ji mën na ko def yëpp waaye nag woyofal gi ci am mooy mën naa naafila ci kaw war a waaye maanaam tey bu duggoon ci oto mën naa naafila ci biir oto bi te su boobaa jublu xibla nekkatul sart ci moom fu oto bi jublu rek mën naa jublu foofu waaye nag day naafila yi ñu baaxoo def yëpp. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne ndax wér na ci kuy jàng alquran xarfu daat mu di ko jàngee laam wala daalliin muy jàng wala laalliin. waaw xam nga alquran xuruf yi ci làkku arab la wàcc araf wu ci nekk la ca war mooy ñu jànge ko nañ ko war a jànge mooy nam mel loolu mooy ku ko man ko ne looloo ko war lu dagan nag ci ab julit bu mën a jàng doot ni ñu ko war a jànge mu bàyyi ko fa di jàng la waaye bu dee nag ku ko mënut lam man lay def xam nañ ne ñi nga xam ne nàmpuñ làkk wi bari na ci ñoo xam ne am na xuruf yoo xam ne mënuñ ko kon nañ ko mane noonu lañ ko jànge ci mazhab bi dañuy wax sax ku jàng noonu ci alxuraan booy julli fatiha wala saar yàq yooyu bu fekkee ne tëyoo ko wala dañ cee lot du yàq dara ci julli gi du yàq dara ci julli gi li baaxul daal mooy nga man ko ba noppi nag lànk bañ koo def wax day mel ne boobaa dañ ne jàngal alxuraan ci nii nga man koo jàngee noona bàyyi ko fa nag di jàng neneen noo xam ne da nga jàngal alxuraan waaye daal ku ko mënul ndax am na ñoo xam ne jànguñ wala doal leen ko jànge waaye doat gi daal lañ koy jànge ki ko jànge daal ak ki ko jànge laam nag ñooy te sax am na ñuy wax ne am na ci penku ay xeet yoo xam ne doot dañ koy jànge laam du ne fii rek la amee waaye loolu nag ci ki nga xam ne da cee lot mënu ko bu ko defee dana baax insha allahu taala donte nag war na ci jullit bu ne mu jéem a def yitte ci jéem a xam làkk wi xuruf yi ni ñu ko war a jànge ba miitale ndax làkk la woo xam ne du doonut làkk aw xeet waaye làkku diine la kon ku bokk ci diine ji jox ko yitte ba araf yépp mën koo jàng loolu war teefee doon ci yow ba fa nga mën a yem. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay
ay mbubb yoo xam ne dañ cay def turu ñuy football wala yu mel noonu. waaw bu fekkee ne moom li mu jublu ci jënd gi mooy màggal leen wala boog dafa lënkaloog loo xam ne seen diine la te du lislaam suba moom dagante ab jullit muy jaay yu mel noonu. amma bu dee siiwal dong lañ ci jublu it nag duñ mën a wax ne baaxul waaye nag mooy ndax siiwal loo xam ne amul njariñ la am polo te yàlla bindul nit ñi ngir foofu bi ci desit ñooñu ci nataal nekkuñ ay roywaay ci diine bu fekkee ay roywaay lañ ci ay caaxaan ci am po ñooñu nag di leen wane mu mel ne dañoo bëgg ndaw ñi jël ñii daf leen ay roywaay dellu ci ñoom di jéem a mel ne ñoom àdduna yàlla bind àdduna ngir mu jëm foofu te dafa mel ne nag ñi koy def li ci ëpp dañuy xem moom la nit ñi ne melokaanu ñii ñuy wane ci nataal yi ñoo loolu mooy tekki kon fexeel la mel ne ñooñu bu dee loolu la mu baaxut ndax ñooñu nekkuñu rewaay sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne julliwul takkusaan ba mu demee bay julli timis mu dal ko fàttaliku. waaw bu fekkee ne ci biir julli timis gi la ko fàttaliku day dagg julli gi bu dee imaam ak bu dee kenn kuy julli day dagg julli gi moom ndax toftale julli gu teew ak li ñuy tuddee julli yu jiitu yu néew waajib la day dagg timis ji bu fekkee ne am na benn rakkaa nag bala ko dagg na ci def beneen muy ñaar mu jàpp ko naafila sëlmal xanaa mu am ñaari rakkaa yu mat sëkk ba sujjóot ñaari sujjóot yi door a fàttaliku kon day àggale timis yi fay takkusaan ja baa mu waat timis loolu sopp nañ ko kon ilimaan day dagg julli gi te bu daggee it lii mashhur ci masal bi mooy maamum bi dañuy dagg foofu bokku ci bari bi ñu wutal donte am nañu ko wax waaye li gën a dëgër bokku ci bu dee kenn kuy julli moom day dagg julli lu dul ne daa am ñaari rakka yu mat sëkk kon na ko àggale bu dee maamum nag moom du dagg julleem day ànd ak ilimaan bu ilimaan sëlmalee mu fay takkusaan ji mu waroon a julli bu noppee sopp nañ mu baamuwaat timis kon mel na ñun ñëpp bëgg nañ ñu baamuwaat timis yi ndax toftale am ndax timis day ñëw ginnaaw takkusaan te moom daa njëkk a julli timis moo tax ñu bëgg mu baamuwaat ko bu dee ilimaan day dagg julleem bu dee kenn kuy julli day dagg julleem ki du dagg julleem mooy maamum ndax ilimaan a ko jël waaye bu sëlmalee ba fay takkusaan ba noppi sopp nañ mu baam ni ki noonu ilimaan bi comme dagg na julli gi jotugutu julli timis day fay takkusaan door a julli timis naka noonu bu fekkoon daal julli timis ba noppi nag door ko fàttaliku it dañuy bëgg bu fayee takkusaan ba noppi it fii ak waxtu timis jeexul fii ak fajar jotul fu mu ko fàttaliku bëgg nañ baamuwaat timis ji ndax toftale am sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ni dafa tabax jàkka ci këram yàlla dogal mu génn àddina ndax ña koy donnu am nañ sañ-sañu màbbu jàkka ji. bu dee jàkka la jàkk nga xam ne du musalla faaw ñu xàjjale musalla jàkk musalla mooy barab tànn ci kër gi daf ko jullikaay nga xam ne moomeelu boroom génn ci léeg-léeg gis ci ay saal ci liggéeyukaay wala yu mel noonu yooyu ay jullikaay lañu war di jàkk waaye nag su dee jàkk joo xam ne dañ ko tabax ba ubbi ko ñëpp nga xam ne bu dee ci kër gi it am na bunt bu ne ci mbedd mi boo xam ne saa bu julli jotee ku neex nga ñëw julli si bi jàkka jooju bu ñu ko tabaxee ba noppi ba jox ko nit ñi tàmbalee julli moom mi ko tabaxoon moom ñi ci des ñoo ci yam léegi waqfu la sañutu koo jaay sañutu ko def nen moom ci boppam kon sañutu ko mabbu lu dul ne dañ koy defaraat su boobaa kon bu fi jógee la ñuy doon loolu bokku ca ndax waqfu kenn du ko doon kon dañ koy bàyyi noonu di ci jaamu yàlla xanaa bu màggatee ñu defaraat waaye toj ko ngir xëy na soxla barab ba loola nekkatul ci moomeelu kenn loolu nag mooy bu fekkee ne jàkka la yoo xam ne dañ koo tabax ci far anam goo xam ne ku ca bëgg a ñëw mën caa ñëw waaye bu dee jàkka joo xam ne sa biir kër la nekk sa waa kër doomu ñooñu julli loolu am musalla la waaye du jàkk ndax jàkk dëgg-dëgg li ko tudd day doon loo xam ne mbooleem nit ñi alal yàlla dal la fu waaye aajowoo jaamu yàlla bu dikkee mën faa dugg def su dee lu mel noonu la moom ba mu ca noppee ba jébbal ko nit ñi la ci yem ak ñëpp xanaa tuyaaba dem cee jële waaye ci moomeel moomu dugg bu faatoo kenn du ko miraas suñu Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen
su fekkee dafa ànd ak imaam bi juum ndax jigéen ji mën na koo sabal. waaw ci mazhabu alimam Malik de ñoom dañuy wax ne xadis bi wax ne man naabahu shay'un fi salaatihi fal yusabbih ñëpp ko bokk, góor ñi ak jigéen, ndax baat bi mu jëfandikoo ci alfaazul umum la bokk, mooy man. ñoom dañuy wax ne xadis bi wax ne at tasbiixu lir rijaali wa tasfiiqu lin nisaa tekki wut ni ndigal la ci ñoom noonu lañ ko dégg. dañuy wax ne kon ku jigéen ki ak ku góor ki ñëpp bu ñu ànd ak ilimaan bu imaam jamoojee subhanallah la ñu wax. ñoom it dañuy dellu sax ci soxna Aïcha am na mbokk mu doon julli mu ñëw di ko laaj, daa sàbbaal ne ko subhanallah, donte ñi wax ne jigéen du wax subhanallah waaye day tàcc wala day fëggu, dañuy wax ne kooka jigéen la mën naa dégg kàddoom. waaye ci mazhab Maalik daal li ci mashhur nekk luñ ci sukkandiku mooy góor ak jigéen ku ci dara jot ci julli li waral nga bëgg a yëglu subhanallah ngay wax. kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fii jigéen ju bokkal ndey ak baay ak jigéen ju bokkal ndey kepp, kooku nan la ñuy séddalee alalam. waaw ñooñu de ci cosaan baaxoowu ñoo jeexal alal, ay cër lañ am. bu fekkoon ne asaba am na la ci des ñu jël, bu fekkee nag ne ñoom dong la alal ji dañ leen koy delloo. bu kenn ku ne jëlee sa cër ba mu noppi la ci des dañ leen koy delloowaat. moo tax loolu bu amoon alal ji ñeenti xaaj lañ koy def, jox ki mbokkal ndey ak baay ñett yi, jox ki mbokkal ndey dong benn. jërëjëf. laaj bi ci topp nee na ndax maamum joo xam ne dafa dëkk ci kër goo xam ne moo jàkke ji ñoo dend, ndax mën naa julli ci biir këram googu nga xam ne du gis ilimaan ji, day roy rek ci rajo yu jumaa ji wala rajo yu jàkka ji. waaw bu fekkee ne du jullit ajjuma de mën na koo def, tolloole manis na koo def lu dul ajjuma. nga ne ci kër fu tëjee di ànd ci jumaa ji wala jàkka ji, waaye bu dee ajjuma dagal. waaye bu dul ajjuma yëpp nag ki ko def julli na waxtu de waaye amul nga neelul mbooloo, mooy tolloole boo ko defee joxe nga sa farata waaye atteb ku julli yow dong nga yor, ndax demoo ca mbooloo. nga neelul mbooloo ki dem ca mbooloo moo koy am. mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dañ koo raw ci julli timis ñu raw ko ci ñaari rakka, nan lay fayee loolu ñu ko rawee. nga xam ne kon benn rakka la ànd ak imam, kooka bu ilimaan salmalee day jóg, du kabbaraat ndax kabbar na ba noppi, ndax bi mu sujjóotee sujjóotum ñaareel bay siggi wax na allahu akbar. allahu akbar jooju bu doon moom dong day jóg taxaw, kon du kabbaraat ndax bu kabbaraatee yokk ay kabbar day jóg rek jàng faatiha ko saar ca kaw béral ko rukoo sujjóot ñaareel sujjóot taaya, ndax benn rakka la ànd ak ilimaan, bii mooy ñaareelam te ko am ñaari rakka da ngay toog taaya. bu taaya ba noppi jóg nag kabbar indi beneen rakka jàng ca faatiha ko saar, ndax mooy ñaareel rakka imam bi mu njëkk a julli ginnaaw ilimaan mooy bu njëkk ilimaan, jàng ci faatiha ko saar béral ko rukoo sujjóot taayawaat. xam daal du sësale ñaari rakka yi benn rakka bi mu ànd ak ilimaan bu ilimaan salmalee day julli yeneen ñaari rakka yi ko imam rawee, waaye nag bu leen sësale faw mu doxalee taaya ci diggante nga xam ne day mel ni moom bokk seetloo julleem gi rakka bu mu def bu ne taaya na, ndax bi mu ànd ak ilimaan taaya na, bi mu amee beneen rakka ñaareelam taaya na, bi mu amee ñetteel rakka ci la sëlmal taaya na. noonu lay fay julli gi ci mazhab Maalik seen Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy ziyaari ji ay armeel, ak ndax bu ziyaare ji armeel dana ci jële bàkkaar wala déet. waaw jigéen juy siyaare armeel de ci masaa'il yi nga xam ne borom xam-xam yàgg nañ cee wuute la, waaye wér na ne moom bari lu ñu fay dem dëggal. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laana allahu zawaraatil qubur, yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy dem ci armeel. loolu nag am na ci borom xam ci dégg ne kon ki nekkut zawaara xanaa nekk zaira moom mën naa nekk, waaye nag ci sartulut na mel melokaan wi nga xam ne moom lañ soxla ci jigéen ju génn bu dee jullit bu jigéen ci muuru li mu war a muur ci yaramam,
bu mu xeeñ gët yu xeeñ, bu mu takk ay takkaay, bu mu takk lu yëngu, bu mu fa dem di yuuxu mbaa muy xotti ay yére. waaye yooyu yëpp bu ci lan naree am rek dëgganul ci moom muy dem ci armeel. xëy na nag bu mu cëccoo yëpp kon te bëriwut lu mu koy def gis na ko nangu ci buntu boobu, ndax zawaaraat la wax ñi bari lu ñu dem ci armeel. ak lu mën a xew daal ñu bàyyi xel ne jullit bu jigéen moom li tax ñi dem ci armeel bokk na ci ñaanal néew fi nekk ak waaru fa. bu fekkee bu fa demee mu du fa waaroo jërul mu fay dem, ndax kon bàkkaar la fay jële, ndax bu fa melee melokaan wu dëgëru dafay jële bàkkaar yi. kon ki fay jariñu mooy nga dem fa ci anam bu ñu la sant, te boo demee nga def fa lañ la def loo waaru fa ñaanal ña fa tëdd. loolu nag léeg-léeg mu xaw a jafe ñoo xam ne saa buñ tiimee kuñ ne seen mbokkalal day jooy jooy yoo xam ne dañ leen di yëkkati fam leen di yóbbu. lu mel noonu nag ku mel noonu moom waru dem ci armeel. c'est bu Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne day jaay am na ku ñëw jënd ci moom mu waroon koo delloo weccat fat yàlla dogal koo ko dem te xamul ci moom benn jeexit, xamul fu mu dëkk, xamul fu mu nekk, mu ne kon ndax kon mën naa jël weccat woowu. kooku de Serigne Cheikh dañ koy jàppe rek àtteeb lu mu for la daanaka, ginnaaw xam na ne am na ko fi kooku moom bàyyi ko fi te xamut ci moom dara. bu dee lu am solo na ko téye lu mat at di ko xamle ku ñëw mu laaj la ñi fay jënd si ndax fàttewoo foon fecce. bu at bi matee te gisut kenn ñëwut, ñett yi lu mu ci def baax na. bu ko neexee lekk ko, bu ko neexee saraxe ko, bu ko neexee saraxeel ko borom. waaye lu ci mën a xew nag day yéene waale saa yu borom feeñee fayu ko mu fay ko. kon bu ko lekkee dana yéene su borom feeñee mu fay ko, bu ko saraxelee boppam noonu, bu ko saraxelee waajo noonu. xëy na nag li gën bu xamut moom dara moom mu saraxeel ko waaja moo gën mu di ko saraxeel boppam mbaa mu di ko lekk, ndax bu ko saraxelee moom fu mën a nekk insha allah tiyaaba yi dana ci jot, ndax moo ko moom dana am dana jot tiyaaba ji. kon loolu àtte for la. bu fekkee nag amul solo ay wecco yu ndaw la, bu toogee ñaari fan ñetti fan laaj ñi fi ñëw kenn de du moom rek mën na caa def loolu, mën na ko lekk ci yéene jooju, mën na koo saraxe ci yéene jooju. mbokk mi moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne boroom këram da koo soxla mu gàntal ko mu bañ daal. loolu day mbokk lu mat a moytu la, lu mat a moytu la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci xupp yu méttee métti. am na ci xadis bi wax ne saa bu góor wooyee soxnaam ngir soxla ko mu gàntu, malaaka yi dañ koy fanaane rëbbu ba bët set. lenn rek moo tax mu sañ a gàntu mooy ngànt mu wéradi goo xam ne mënta ànd ak jaxasoo, mbaa mu am ngàntul sharia setut, kooku sañ naa gàntu ndax loolu it lislaam ko sant. waaye ay coona ay tàyyeel loolu wërta tax jigéen di boroom këram soxla ko muy gàntu. yonentu ay salaam nee na ku ko def guddi googa malaaka yàlla ñu ngi la fanaanee rëbb, te rëbbu malaaka nag xawuta xaj ci doomu aadama, kon lu ma ta moytu la. laaj bi ci topp nee na lan mooy àtteeb koo xam ne day julli gu teew te fekk na am na bari julli yu mu war a fay. day julli takkusaan te moom am na tisbaar wala suba goo xam ne da koo rawoon julleegu. waaw bu dee lu mel noonu de nga xam ne day julli tisbaar takkusaan te julleegu tisbaar, maanaam wax takkusaan moo jot mu julli takkusaan te julleegu tisbaar, julli takkusaan yu baaxul. ndax tisbaar ak takkusaan day ñaari julli yu bokk waxtu, ñaari julli yu bokk waxtu nag toftal leen waajib la, charte la. kon moom bu jullee takkusaan ba nag julli tisbaar takkusaan ji baaxul, faw day fayaat, day julliwaat takkusaan. bu doon lu mel ne takkusaan ak timis nag moom itam toftalee dañuy xool ba xam genn julli la wala julli yu bari. bu day julli yu néew mooy juróomi julli jëm suuf. bu timis jotoon tey mu amee borom benn julli wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom, kooku dañ koy sant ne ko na fay bor yi door a julli timis ji teew, donte bu fayee bor yi balaa noppi timis ji waxtoom jàll, loolu lañ ko sant. bu doon julli yu bari nag nga xam ne ëpp na juróomi julli, sopp nañ bu waxtu bi yaatoo mu njëkk a julli gi teew,
sopp nañ loolu. waaye bu waxtu waxatee nag waajib lay doon, day julli gu teew door a fay jullee jàll. loolu mooy bu fekkee ne ëpp na juróomi julli, juróom benn julli juróom-ñaar loolu la amee ci bor, am julli gu teew. bu waxtu xatee na julli gi teew ngir bañ mu bokk ci bor yi, bu noppee fay weesu. bu yaatoo nag sopp nañ ko, waaye bu ko neexoon it njëkkoon a julli yële it door a julli gi teew dara nekkut suñu Cheikh. jërëjëf sëriñ bi, kii moom day laaj mu ne ndax dagan na julli gee ñu di ko yeexe. day seetlu ci ñu bari ci nit ñi dañ naan gee yaatu na, dañuy toog rek ba ay bu leen neexee ci guddi gi ñu julli ko. waaw xam nga muxtaar moom njël benn muxtaar ak mujj muxtaar ñoo yam ci ne ku ci julli it def nga li la war te amoo yenn daal. doonte nag sëriñ bi noon na waalam bi ann afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati, julli yëpp julli ko ci bopp waxtu moo gën. fekkee yow demoo jàkka ji nga xam ne dañuy bëgg ñu négee fu waxtu bi tàbbee rek nga julli ci bopp waxtu yi moo gën. waaye nag biir muxtaar foofu julli baax. muxtaaram gay nag fi mu ne nii ñu toll nii dana dem ba 11h moins quart, muy sulus guddi gu njëkk gi ba 11h moins quart moom foofu julli gay julli nga ci waxtu woo xam ne amu benn dal. bu xase weesu nag ngant moo war a tax nga julli ji. masalan tey ku nekk ba 11h jot wala 11h30 mu door di julli gay teewul benn ngant, am na bàkkaar ci lam def. julli na ci waxtu de muy daruri, waaye waxtu yu mu julli ku am ngant rek ci wala julli, ku doon nelaw, ku ko fàtte woon, ku amoon day ngant ba mënta julli. waaye yow tàyyeel wala toog rek di xaar ne daa nit ba féex wala gën a sawar wër sa tax na nga nit ba muxtaar mi jeex nga door julli. waaye feeg muxtaar mi jeexagul nag foofu julli baax na. muxtaar mi nag du weesu fi mu ne nii 11h moins quart. mbokk mi moom day laaj mu ne muxtaarum fajar ak la ñuy tuddee daruri fajar kan lay tàmbali. muxtaarum fajar mi ngi tàmbali bu fajar si xare, maanaam daal waxtu yi ñuy nodd wax ne asalaatu xayrun mina nawm, foofu la muxtaaram tàmbalee ba mu leer. ba mu leer mooy boo newoon ci néeg génn taxaw ci ëtt bi koo dànd 200 mètre xàmmee ko xam ne diwa, foofu la muxtaar mi la fa tàmbalee ba jant bi waaj a fenk mooy daruri yow. loolu wax yenn borom xam am na ñoo xam ne dañoo wax ne suba amul daruri yi muxtaar kese la. ñi wax loolu dañuy wax ne kon bu fajar xaree rek la fa tàmbalee ba jant bi di waaj a fenk lépp ci muxtaar la ko. waaye nag day mel ne li gën a lëng mooy am na muxtaar am na daruri yi. moom la sëriñ bi doon wax ne as-subhu waqtuha lada al ahbaari min saadiqi al fajri ila al isfaari. fajar day ñaar, daa am fajar al fajrul kaazib mooy waxtu yi ñuy woon naan jóg leen waaj, nga xam ne mën nga caa xëdd waaye mënoo caa julli suba. al fajru saadiq nag mooy fajar ji nga xam ne dañ ciy julli suba waaye ku ca xëdd da nga fay bis da nga fay ndax amoo ko ndax fekk na fajar jot. fajar jooju nga xam ne moom jamono yu toll moom li gën a jàppande mooy nga déglu jàkka yi ñu nodd saa bu ñu noddee wala nga xam heure yi di ko xool ci sa montar yi ñu wax ne ci la fajar tàbbi bu jotee nga xam ne waxtu fajar tàbbi ne muy muxtaar. la fa tàmbalee nag ba muy leer nga xam ne boo génnee koo seen xàmmee ko, ndax ñaare bu ñu door noddu boo génn mën nga seen jëm mooy doo xàmmee ko doon ndax day lëndëm. bu leeree nag foofu la muxtaar bi. jërëjëf sëriñ bi, kii moom day laaj mu ne koo xam ne day julli waaye xàmmeewul farata yi xàmmeewul sunna yi, mu ne ndax ak julleem dana wér. loolu de sëriñ bi jàngale woon na ci indi ci ay leeral ci tasawudu sixaar, nekk li ci wax imam Awf yi ak wax yeneen i borom xam-xam. imam Awf moom moo xaw a taral foofu wax ne kuy julli wala ngay jàpp wala ngay sangu te xàmmewoo farata xàmmewoo sunna la nga def baaxut, boo ci jaamu yàlla du des ko noonu. sëriñ bi nett leelu bu noppi wax na ne am na yeneen i borom xam-xam yoo xam ne nag bu fekkee ne mën na jëf ji ni mu waree, jàpp ni ñu war a jàppee, sangoo ni ñu war a sangoo, jullee ni ñu war a jullee, waaye nag xàmmewu farataay sunna yi, jëf ji baax na ci la gën a wér ci wax yi. loolu nag day mel ne mooy al-mu'tamad ci mazhab bi, mooy nit ki su fekkee daal góorgóorlu na ba xam ni ñuy jullee mu def ko
waaye nag xàmmewul lu cay farata ci sunna waaye nag ni ñu santaane julli yëpp def na ko dañuy jàpp ne farata ji ko yàlla santoon def na ko wàcc na ko kenn du ko am la wat waaye nag war naa def yitte nag ci xàmme ndax sëriñ bi mu leer la ba noppi daa wax ci mujj ga ne moom li mu wax moom ne képp ku réere ay faratam te laaju ko tooñ na bopp. kii moom day laaj ne laaya ji daal la bëgg ñu leeral ko lu ci sunu borom di jubloo wax muy wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha. laaya jooju xam nga fa mu tàmbulee mooy qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyammaa tad'uu falahu l-asmaa'ul husnaa. dañoo dégg ñoom yéefar yi mushriku Makka yonent bi salaam di ñaan léeg-léeg mu ne yaa rahmaan léeg-léeg mu ne yaa allah ñu ne xool leen Muhammad rek moom mi ngi naan yàlla kenn la pare di jaamu ay yàlla yu bokkul maanaam ñoom dañuy jàpp ne allah yàlla la rahmaan geneen yàlla la suñu boobu ne ko nag qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyammaa tad'uu falahu l-asmaa'ul husnaa. yàlla daa bari ay tur yëpp rafet bu la ci neex man nga ko waay waay kenn ki la ñoom liñ foog nekkul daan de te ñoom buñ mosaan dégg nag dañ cee boole di wax lu ñaaw di saaga mu ne ko nag booy julleeti bul wax ca kaw ba yéefar di la dégg waaye nag bu ko déy ba sa gaa yi war cee jariñu duñ ko dégg na nekk bayna wala tajhar bi salaatik waaye wala tuxaafit biha kon wabtaxi bayna dalika sabila ñu ne saxaaba yi fi nekk gëm li ngay wax moom na nga yëkkati sa kàddu bañ dégg ko waaye nag ñi ci bitti di ay yéefar nga xam ne bu ñu ko déggee di wax lu ñaaw di wax yàlla lu ñaaw ñoom moom jërul nga koy àggale ci ñoom. salaatu jooju nag firee nañ ko julli firee nañ ko ñaan bu dee julli la jàng gi muy jàng alxuraan ci biir julli ci jublu bu dee ñaan nag ñaan gi muy ñaan yàlla di tudd ay turam la ci jublu lépp borom xam tafsir wax na lu ci nekk firi dana ko firi. kii moom day laaj mu ne ndax jëfandikoo cuuraay ci bëccëgu weeru koor mën naa yàq koor. waaw bu dee cuuraay loo xam ne da am saxaar de mu taxaw saxaar si du ko dugg nga xam ne moo sabab lu saxaar si dugg ko saxaar suus lay yàq koor ni ki noonu saxaru li ñuy tuddi buxaar nga xam ne kuy togg saxaar si génne ci cin li saxaar suuf yi koo xam ne moo sabab lu mu dugg ko kooram day yàqu ak saxaru cigarette ci naankati saxar yi ñetti saxar yooyu dañuy wax ne day yàq koor ndax day takayuf day jeexital ci ab xiif saxar yi njëggale mooy saxar matt ak këriñ moom dañuy wax ne yooyu moom donte nit ki moo jublu mu dugg koy du yàq koor waaye cuuraay moom bu mënta ñàkk nañ koy taal guddi mbaa boog bu mu doon cuuraay luy sax naka noonu jigéen ñi togg yi nañu moytu tiim cin li di ci anam goo xam ne xam nañ ne faw saxar si cóola ju dugg leen waaw bu dee naan saxar nag moom dëgganut aslan rawatina ko mu daan dikki nga xam da cee bool di yàq ko. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax la ñuy tuddee doom ji juddoowul ci yoon ndax am na barab boo xam ne mën na faa doon kañ wax ne mooy baayam donte sax duñ ko askanal ci baayam ci sharia. waaw li ñu xam ci sharia rek te mooy mazhabu imam Malik te it nag mooy mazhabu ñëpp al aymal arbaat ñëpp mooy seen mazhab mooy doomi njaaloo du doon kiñ ne mooy baayam ci jaxasoog ndeyam waaye ci sharia doomi njaalo amul baay ci ndeyam lañ koy askan bu dee fii santu ndeyam lañ koy jox kenn du ko jox santu genn góor amul genn góor gu mu bokkali ndeyam la bokkal ak ñi ndeyam góor moo tax mu doon lu mat a moytu sabab lu mel noonu kooku ndeyam rek lay doon nanteel Ibrahima salaam moo wax ne al waladu lil firaash wa lil ahiri al hajar am beneen xadis bu mu wax ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarifu wala yuraf képp koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen moo xam as gor la moo xam ab jaam la njaaloo ba mu am doom jooju doomi njaaloo la du donn góor gi du ko doon kon doomi njaaloo du doon lu mat a moytu nag léeg-léeg forcé wax ne ki ne mu ëmmal ndeyam nee na moo ko jur gis nga jigéen joo xam ne bi muy am doom amul borom kër
gépp góor gu ne maa jur doom ji lislaam day jàpp ne saxal nga ne njaaloo nga ndaw si waaye gëmut li nga wax maanaam du jàpp ne yaa jur doom ji moom doom ji doom yi njaaloo la amul bàyyi ci sharia waaye nag dana la jàpp li nga wax kon jàpp ne la ku saxal ne dafa njaaloo kon war nañ koo àtte ku njaaloo am na nag lu ñuy wax istilxaq maanaam yéegal nit ci askan loolu téere yi danañ ko wax waaye dañuy wax ne ki ñuy istilxaq bu mu doon maqtuuxul nasab bu mu doon maaluumul nasab maanaam kuñ xam ne amutu askan jigéen joo xam ne bi muy am doom amul borom kër doom jooju maqtuuxul nasab la ko képp ku ne maa ko jur dangaa saxal ne njaaloo ak ndeyam waaye duñ jàpp li nga wax maaluumul nasab mooy koo xam ne diwee baayam dañoo takk ndeyam mu juddu kooku it keneen ku ne moo ko jur dangaa xas nit dañ lay caw yar yoon waaye am na bàyyi waaye nag li ñuy tuddee majhuulu xaal majhuulu nasab benn waaye bu ñëw ci dëkk bi kenn xamu ko fi dañ koo gis rek génn góor daa ne may bàyyam kooku danañ ko nangu ci ay charte mooy bu fekkee ne waa ji naan may bàyyam amut alal ju bari ju tax te bàyyi amul it ci geño nga xam ne dañuy jàpp ne dañ koy tuumaal ne daa bëgg a doon alal ji moo tax mu ne mooy bàyyam waaye waa ji amul alal benn wala am na ay doom yu ko mën a doon nga xam ne bu ci doon nit la muy doon du bari ku mel noonu lañ wax ne mën nañ ko istilhaq ndax day jàpp ne mën naa am daa am fu mu demoon am ko fa takk fa soxna am fa doom waaye na fekk muy majhuulun nasab waaye kii nga xam ne moom fii la dëkk ñëpp xam ne bi ko ndeyam di jur boobu ndeyam amul borom kër képp ku ñëw ne mooy bàyyam dangaa saxal ne mooy nga yàlla dañ laa war a àtte waaye doom ji moom kenn du ko yëgal ci yow kenn du ko jox saw sant yaa ngi moom doon doonante loolu mooy li borom xam sëñ Cheikh ci masala moom. jërëjëf ci leeral yi laaj bi ci topp nee na ndax koo xam ni dafa fekk imaam boo xam ni dafa xaw a dëng imaam bu xaw a kàccoore daal ku julli ci ginnaawam ndax yow sag julli dina wér. faaw ñu xool kàccoor gi fu mu jëm li ñuy tudde faasiq bi jaare xam mooy imaam joo xam ne day jubali day naanum ñoll wala day ruur wala day jël lu moomut wala yu mel noonu daal kooku dañuy wax ne matul ilimaan dëgg-dëgg waaye nag bu jiitewul julli ga baax bu kàccoor gi jëmul ci julli gi masala ki mën naa doon ku jubadi waaye bu julli jotee dana jàpp jàng li war a jàng matal rukkoo yi matal sart yëpp kooku kum julleem baax na kum jiite it julli ga baax waaye bu dee fisq goo xam ne nag kàccoor goo xam ne ci julli gi la jëm masala waaye la joo xam ne mën naa jiite fii nit ñi te du jàpp wala boog buy julli sarte du ko matal bu rukkooyee du siggi dafay burlee rek dem sujjóot nga xam ne day xëtt ay farata wala ay ponk ci julli gi kooku mu faasiq la boo xam ne matul ilimaan képp ku mu jiite sa julli baaxul kon bu dee faasiq boo xam ne day feeñal kàccoo gi ci biir julli gi kooku matul ilimaan bu kenn roy ci moom waaye bu dee fisq boo xam ne nag feneen la ko jëmee waaye bu julli jotee moom dana matal charte yi matal ponk yi def li mu war a def xëy na di ko tànn ilimaan jaaduwut ndax moo jur roy waay waaye nag bu ngeen dajoon fenn mu jiite la ak julli ga baax na kenn du la wax ne la baamul julli gi ngir waa ji naan katu ñalu la wala ab ruurkat la kenn du la wax loolu. kii moom day laaj mu ne koo xam ne day liggéey guddi waaye barab ba muy liggéey nag dafa bari yëngutu ba xëy na ñi mu dendal suñu bëggee nelaw wala ñu bëgg a dallu mën naa am gàllankoor mu ne ndax kiy liggéey ci barab boobu dana ci am bàkkaar ci loolu wala déet. waaw xam nga Serigne Cheikh dafa mel ne liggéeyukaay yi nga xam ne day am réer nga xam ne kenn mënta dëkk ci wet ga dadul jaadu ñu di ko def foo xam ne fa la ay nit fa dëkk yu mel noonu daa mel ne daa war a am ay barab boppam nga xam ne bu nit ñi dafa liggéey ku fa dem moom da ngay xam ne liggéeyukaay la ku fa bëgg a tëdd nelaw yaa dem bëgg a nelaw foo xam ne du nelawukaay waaye dem ba ci biir këri nit ñi nag nga am fa machine yoo xam ne day riir bu guddee kenn du dégg loolu ku ko def yaa ngi tooñ te lor dëkkandoo nag lu ma ta moytu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril ñëw na ay yoon di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne bis dara ñëw mu ne ma dana doon te wax na ne gëmul yàlla ñetti yoon la ko wax ñu ne ko kan ngay wax yoon ci mu ne ki nga xam ne dëkkandoom du wóolu aw ayam waxtu wala daal mi ngi seenu ay bu bàyyi ko ci mu ñëw ci moom te it yu mel noonu tooñ la kon yu mel noonu li ci gën
fañ koy def di ko fa installé bu mu doon foo xam ne dëkkuwaayu nit ñi ndax bu ko defee ma ngay lor nit ñi te àq dëkkandoo gis na loolu fa kanam yàlla sunu borom bu ma ta moytu. kii moom day laaj mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mos naa génne azaka ci dundam. ci li ñu xam day yonent bi salaam mësta génne azaka ndax azaka waru ci njëlbeenam yorutoon dara sallallahu alayhi wa sallam daana toog ay fan nee na ñaar la ñuy dundee ndox ak tàngal ay fan ndox ak tànn la ñuy lekk ci kër yi waaye bi yàlla ubbee lislaam tasaaroo fu ne at yi di ko jógee lu ne it yonent bi salaam mësta dajale nisaab denc ko at dañuy wax ne kaana yu'ti ataa man laa yaxsha al faqr lu ñëw da koy joxe bi dalil bi muy génn àdduna am na mbubu mbeñam moo xam ne ab yahud la ko tayle ndax dafa leboon fanweeri saa yi dugub jum doon dundale waa këram da ko faa leboon kon alal juróom dikk doon na bari ci mujj gi waaye lenn lu mu ciy denc ba mat at amul da koy joxe kon asaka waru ko sallallahu alayhi wa sallam. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy naan xeeti naan yi nga xam ne xamul li mu ko defaree lan moo ko composé. waaw liy cosaan ci ay naan de mooy ne yooyu yu baax la lu dul dañoo am firnde ci ne baaxul masalan tey bu leeree ne du luy nàndal luy màndal du sobe du luy lore suba nit ki mën na ko jëfandikoo bu ko juboo waaye nag yonent bi salaam waxoon na lu am solo inna al xalaala bayyin wa inna al xaraama bayyin wa baynahuma umuurun mushtabihaat léeg-léegi nag am lënt ndax li gën a bari sax ci naan yi moom danañ ci bind yi ko composé soo ko xoolee nag gis ca alcool sobe la kenn waru ko naan lu mu néew néew sobe la kon naan ko du daganati ndax sàngara qaliluhu fa kathiruhu haram waaye boo ko xoolee nag yooyu ñu wax ñen lenn lu ñuy tere nekku ca rafetal jort ci ne nañ ko waxee noonu demee kon daal ak naan boo xam ne yow xam nga ne du sobe du luy màndal te it lor du amut lor ci wér-gu-yaramu nit ki su ko bëggee mën na ko jëfandikoo loolu mooy cosaan loo ñaaw njort nag bàyyi ko ndax daa maa yaribuk ilaa maa laa yaribuk loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam looy sikki sàkka wóolu woo baax na wala baaxut ndax xëy na fa mu jógee bàyyi ko te dem ci lu wóolu. kii moom day laaj mu ne ndax ki ñuy wax Maysara jotoon naa dugg ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw Maysara daa mel ne mooy kooku soxna Xadija yabaloon bi muy jox yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mu yaxantu ci alalam moom la ko boole loon Maysara moomu moo genn de ko ci yonent bi ci tukki ne xam ne ne kii daal du nit kese gis na ci ay màndarga yoo xam ne bi mu ko nettalee soxna Xadija moo waral soxna Xadija dafay pexe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko muy soxna ci siiraat taarix nag nett lu wuñ ñu ndax fekkee na bi'sa ndax loolu jiitu nañu ko yónni ndax fekkee na bi'sa ba dugg ci lislaam wala déet donte nag am nañu koy limaale ci saxaaba yi ngir xëy na jàpp ne ci la bokk ndax ginnaaw gis na loolu njëkk na ko gis ba wax ko soxna Xadija bu lislaam wootee tam fekk ko fa dara dugg waaye nag amuñ benn firnde ju leer moom ju wér ne Maysara nekk na fi ba yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam yàlla yónni ko mu dugg ci diine yi. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte bi liggéey ci assurance yi nga xam ne ci wàllu assurance la yëngatu ak lan mooy àtte di ca adhéré maanaam di ca bokk. waaw assurance de ay façon am na ci bu dee assurance boo xam ne tijaari la bu yaxantu la nga xam ne ay nit ñoo ubbi ab société di wut xaalis di laaj nit ñi xaalis ñuy cotiser ngir ku ci am gàllankoor ñu fajal la assurance boobu dëgg ndax carte la riba la xarar lépp am na ci ndax faw société bi perte wala client bi ndax dañ lay wax weer wu jot wala at mu ne nga joxe nangam saa bu yàlla dogalee nga am nattu ñu fay la nit ki mën nay cotiser nangami at ba xëy génn àdduna
bu fekkee oto la ko defoon oto ba du ma sa paak deful accident buy waral loolu lam joxe ci alal joxewu koon ngir yàlla te juutaatu ci kon ñàkk na ko loolu perte. wala nit ki dem assuré wu fay benn at wala ñaari at loo xam ne la mu fay lépp mën naa matul téeméeri junni mu am accident boo xam ne 3 millions wala ñeent lañ ci war a fay bu société bi fayee day perte foofu ndax lim jot lam dugal moo ko ëpp. bi ci desit saa bu société bi joxee waa ji lu ëpp li mu ko joxoon am na riba ziya am na ribal fadli bu tolloog moom am na ribal nasiya kon mënta mucc ci riba mënta mucc ci xarar mënta mucc ci ximaar faaw am ku perte. moo tax borom xam dañuy wax ne daganut assurance yooyu allahumma lu mel ne loo xam ne dañ la caa géttan comme fii ci Sénégal masalan kenn mënu fi dawal oto te assuré wuñu faaw ñu dañ la ga ci ne faaw nga wutul ko assurance su boobaa na la mettre ci sa xol nga xam ne li ngay def neexu la ñàkk pexe tax di ko def waa ji la ko sant forcé la ci mooy gàddu bàkkaar waaye doo ci am bàkkaar ndax ñàkk pexe moo tax nga dugg ci. am na nag ta'min taawuni assurance yoo xam ne day mel ne am mbooloo mu bokk ci fu ñuy liggéeyee nekkat ñun dañoo bëgg jàppale ni ci suñu biir dañoo bëgg weeru dee wala at bu ne ko joxe nangam bii dañ ko fi teg ku amul wéradi ñu dimbale la ci nga faju loolu ñaare ki koy joxe bëggu ca jotal moom mi ngi joxe waaye day ñaan yàlla bu mu ko ajowoo ndax wéradi tax ñu jox ko te bëgg ta wéradi kooku day mel ne ku génne alalam di ci coowar ñu yàlla loolu moom lu baax la ndax day dugg ci biir taawunu alal birri wa taqwa bu dee lu mel noonu la moom nga xam ne yow li nga joxe da nga koo joxe ngir yàlla saa bu la yàlla nattoo nag ba nga soxla ndimbali ñu dimbale la ci waaye yow soxla woo ko seenu woo ko loolu bokkut ak assurance yi nga xam ne kee moom daa bëgg bis bu amee problème noppul kon li mu joxewu ko ngir yàlla ki ko koy laajit laaju ko ngir yàlla moo tax assurance boobu dagan bu dee assurance ta'min taawun daal dagan waaye bu dee tijaar yi dagan ku ci dugg daal na fekk ñàkk pexe doogu ko ca suba waaye na ko naqare ci xolam ña ko teg ñooy gàddu bàkkaar ba seen saam. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa fàttee julli gee waaye bi mu koy fàttaliku dem na ba ca suba sa ba julli timis ba noppi door a fàttaliku ne moom démb kat julli wutoon gee. kooku loolu ba tey day dugg ci li ñu waxoon ne julli yu faat yu néew la na fay gee jëm julli wutoon te baamuwaat timis ci fekkee waxtoom jàll ndax julli bu teewee ak julli bu teewee te ak julli bu teewee nga julli ko fekk am nga genn julli wala ñaar wala ñett wala ñeenti wala juróom sa ginnaaw yooyu julli bu dañuy bëgg nga fay julli yooya boo noppee nag baamuwaat gi teew sopp nañ ko doon lu ko wala sax waaye dañ ko sopp suñu cheikh. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne bu yàlla dogalee nit takk jigéen góor gi nag bëgg naa yóbbu soxna si ca dëkk ba mu dëkk ngir mu dëkk ak baayam waaye waajur yi jigéen ji ne ko doo ko yóbbu foofu doo ko yóbbu ci dëkk àll ba nga xam fa la say waajur dëkk mu ne loolu ba amee kon ana nu ñuy def. waaw xam nga soxna moom nit bu ko xasee takk nag mooy kilifa nit bu takkee soxna mooy kilifa sañ na koo yóbbu fu mu nekk fu ne di fa dëkk te mën faa dëkk ak moom mën na faa yóbbu sañ na faa yóbbu ay goroom amuñ sañ-sañu ne ko soxna si doo ko yóbbu xanaa dañ ko koy may de mën nañ ko sartul ne ko mën nañ la may soxna si de waaye da nga koy bàyyi fii bu nangoo nag loolu moom al muslimuna ala shurutihi boobaa dañ koy géttan ci mu tënku ci sart bi ndax moo ko nangu waaye bu fekkee ne dañ koo may te waxuñ ko dara ki ñu xas may soxna borom këram mooy kilifa su nee dama ko bëgg a yóbbu dañ ko war a jox mu yóbbu ko xanaa mu di ko yóbbu foo xam ne moo yées fuuf fa mu dëkkoon te it dëppawut ak mbiram dañuy wax ne jigéen da nga koy dëkkal foo xam ne munaasib la ci xaalam sa kem kàttan bu ci loolu nekkee nag moom ay way juróom amuñ sañ-sañ moom jigéen ji ne borom kër bi doo ko yóbbu fi nga koy bàyyi loolu daal ku ko bëgg a def ba ngay mayee sa doom ci nga koy sartante waaye saa yoo mayee doom sartoo ne day sëy sartoo ne day toog du sëy borom këram bëgg mu sëy sañ na ko yóbbu fu mu bëgg a yóbbu. jërëjëf sëriñ bi
kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jënd deret ci docteur yi. Sëriñ Cheikh, deret sobe la rawati deret joo xam ne ab gaañu moo ko génne mooy deret yooyu sobe la. sobe nag kenn du ko jaay moo tax dañuy wax ne lor moo tax maye deret dagan ngir dañ koy dimbandikoo di ci faj ay nit waaye nag kenn du ko jaay. suñ ko jaayee njëgg dëgganut, ki koy jaay lim def dëgganut, ka ko jënd lim def dëgganut. deret sobe la, sobe kenn du ko jaay. deret ci nit la jógee, bu dee deret nit la, nit kenn du jaay lu bokk ci moom. yàllaa ko wormaal worma joo xam ne lenn lu bokk ci moom rek di sëy su ko jaay ko dëgganut, ba ci kawaram jaay ko dëgganut. kii moom day laaj mu ne li sunu borom tabaraka wa taala wax ne maa kaana li nabiyin an yaxul wa man yaxlul yati bi ma xalla yowma alqiyaama mu ne loolu lu muy tekki. loolu de li ci borom xam-xami tafsir wax dañ ne ci xaswatu Uhud yaakaar naa dafa amoon am mbalaan muñ gisul te bokkoon ci màng ma am nag ci gaañe ñu naan mbaa du yonent bi ko jël ci la alxuraan wàcc ne ab yonent jaaduwul ci moom muy def xulul ñu jàng an yaxul la mooy muy sàcc ci am màng wala an yuxal la mooy ñu di ko jiiñ mu jël ci màng dara dagul ci ndax ku def loolu bu yomal xamee la nga jëloon masalan tey buñ jihaadee ba not noon yi seen alal jañ amoon dañ koy jël dajale ko am na noonu lislaam santaane noonu lañ koy séddale léegi nag njëkk ñu koy séddale am ku ñëw jël ci dara denc loolu la ñuy tuddee xulul mooy sàcc ci am màng mu ñu séddale ko loolu yëpp islam nee na ku ko def alxuraan ko wax ne ku ko def bu yowmal xamee dañ lay teewal la nga sàcc mu nekk aw gàngal ci yow ñëpp xam ne defoon nga ñaaw te fu toll nii mu ne nag loolu jaadul ab yonent di ko def kon li ngeen wax lu ñaaw la wala boog jaaduwul ñu di ko jiiñ ab yonent ndax ku ko def rek bu yomal xamee sa borom dana ñëw teewal la ñu wan la. mbokk mi day laaj mu ne li sunu borom tabaraka wa taala wax ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail mu ne loolu lu muy tekki. loolu yi dellu ci borom xam-xam tafsir wax mooy dañ ne yahuud yi dañuy wax ne ñoom jibril seenum noona mikail daal nee na mooy seen xarit ñoom sunu borom nag nee na ku noonu jibril noonu nga malaaka yëpp noonu nga yàlla noonu nga ab yonent maanaam ñooñu moom deesu ci fonk jël ñenn bàyyi ñenn kon li yahuud yi wax wane ne ne li ñu wax nekkul lu dëggu dañuy noonu yàlla ak yonentam te yàlla nag ñooñu waajal na leen bu ëllëgee sawar la leen dëkkal. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci jullikaay bi fekk imaam bi di sujjóot ci rakka bu njëkk bi imaam bi sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal. maanaam nga xam ne moom benn rakka la ànd ak imaam wala boog sax ci sujjóot bi la ñëwee amut ak ilimaan lu mat ab rakka bu fekkee loolu la bëgg a wax. waaw loolu bëgg a wax moo di ne julliwut ndax bu fekkee ne amut lu mat ab rakka bu ilimaan sëlmi daa war a jóg julli bu fekkoon daa dese ab rakka yi bu ilimaan sëlmi daa war a jóg fay kon bu fekkee daa sëlmal ci njuumte fàttaliku ci saasa day jóg àggal li mu war a def bu noppee sujjóot ba'da salaam bu fekkee nag moo ko tey wala tëyu ko waaye sëlmal na lu yàgg door ko fàttaliku génn na jàkka ji julli ko yàqu na day julliwaat. laaj bi ci topp nee na lan moo gën a wér ci bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ne lakin unaadi kullal ibaadi wala kullal bilaadi kullal ibaadi ak kullal bilaadi lay laaj ban moo ci gën a wér. dafa mel ne nag li ëpp ci mutuur yi ñu gis fii moom mbokk yi yëngu ci wàllu googu moom kullal ibaadi lañ gis ne moo ci nekk lakin unaadi kullal ibaadi xëy na bu amee fu ñu wax bilaadi it mën naa am waaye yi nga xam ne xëy na dañuy jàppe ay delluwaay moom kullal ibaadi moo ci nekk. laaj bu ci topp nee na
lan mooy àttab imaam boo xam ne dafa xutba ci ajjuma ba noppi yàlla dogal mu toj la njàppam toj. bu fa ab jàppukaay soriwut nañ ko nekk mu dem jàpp ñëw jiite leen. bu jàppukaay ba soree nag nañ wut keneen mu wutu ilimaan jiite julli waaye nag duñ xutbuwaat ni ki nga xam ne bu julli woon bu xutboon ba noppi am ngànt faatu mbaa wéradi goo xam ne mënut a julli dal ko it keneen ay ñëw ak julli waaye nag duñ baamu xutba. jërëjëf Serigne Mbacke kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb leb ci banque yi. banque yi nga xam ne day jëfandikoo riba day leb ci lu dul lor dëgganu lor nag ni ko borom xam-xam yi misaale dañuy wax ne fi nit àgg sañ a lekk médd bu fa àggee ci àdduna mën a leb ci banque mooy ne am nga soxla soo xam ne bu fa jiwul boo tuwul sa bakkan mën na ca des wala nga ñàkk ci ab cër wala yu demee noonu te gisoo kenn ku la lebal banque rek fi sës sañ ngaa dem leb banque mu tegal la intérêt moom banque ba mooy gàddu bakkaar bi wala ñoom waa banque ba waaye yow ñàkk pexe moo la ci dugal loolu nag daroora la moo tax dañuy wax daroora ak xaaju tudde xaaja bokkul léeg nit ñoo xam dañ naa la dañuy yaxantu waaye lu mel ne ay xew-xew ñëw ñu bëgg seen yaxantu gën a bari ñu ne dañu bëgg a leb ci banque loolu aajo la waaye du daroora mooy loo xam ne bu amul rek am lu mu am lu mu wàññi ci yow foofa lañ wax ne ku fa àgg te amoo fenn foo mën a lebee sañ ngaa leb ci banque bu baa waa banque bu ñuy gàddu bakkaar bu dul loolu nag alal riba la te alal riba day dindi barke ci alal lu mat a moytul. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttab koo xam ne da doon sangu far yàlla dogal ndox mi jaare ci noppam ba àgg ci biiram waaye nag teyu ko. bu fekkee daa jubloo bu wooree kooku yàqu na ci mazhabu Malik bunt yi ne ci nit moo xam nopp la moo xam bakkan la moo xam ay gëdd la lépp lu fi jaar ba àgg ci boli day dog koor loolu la ñuy wax lépp lu fi jaar ba àgg ci day dog koor. laaj bi ci topp nee na lan mooy àttab koo xam ne dafa fase soxnaam te fekk soxna si toll ab diggante bi soxna si bëggee dellu siwaat mu sàkku ci moom mu bind leetar buy wane ne doom ji kat juguwul ci moom ndax kon su boobaa doom jooju mën naa donn borom këru yaayam jooju nga xam ne dafa lànk ne juddu bàyyi kowul ci moom. xam nga Serigne Cheikh diw doom ku jur doom yàlla ko sariya moo koy wax ginnaaw soxnaam mu toll ab diggante ne ci ak buumam bu amee doom moom góor gi moo yor doom binduloo ko mu bindal ne juruma doom ji ma door laa jëlaat du tax doom ji ñàkk nekk doomam loolu xam li ci tax mu mujj ñu waatoo te fekk day fekk liaan balaa am laablu day am soxna si toog na ab diggante boo xam ne borom këram jotiwut ak moom ba mu gis baax mu jàpp xam ni ëmbut kooka bu amee doom mën naa waatoo moom ñu dem ci kanamu yoon góor gi waat ne juruma doom ji ñeenti yoon lay seere ci yàlla ne juruma doom ji daan ne bu fekkee ne moo ko jur yàlla na rëbbum yàlla wàcc ci kaw soxna si waat seere ñeenti yoon ni waxu dëgg moo jur doom bu fekkee ne jur doom ji yàlla na merum yàlla wàcc ci kaw moom soxna si boobaa ne dañ leen tàggale ñoom ñaar duñ ca xadd kenn dañ leen bàyyi yàlla waatoo nañ ñu bàyyi leen yàlla foofu rek la ñuy wax ne doom ji dee su ko yéegal ci góor gi waaye bu loolu amul doom ji juddu ci ak buum ci anam bii ñu wax nii góor gi mooy bàyyam mu signaloo ko ak mu ñàkk koo signaloo bu liaan amut ci fu mu war a jaar mu jaar fa day jàppale doomam moo tax kenn suñ te wax am soxnaam am doom rek mën a jur mu doom loolu boo ko defee xasuf la bu charia taxawee dañ la caw juróom-ñett fukki at ndax da nga yàq derub nit te loolu lislaam da koy tere da koy ñaawlu loolu. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax jàng alquran wala jàng lu mel ne xasaayid ci ay rajo ci xew-xew diine yi ndax loolu dañuy jàpp ne day dugg ci biir ne kuy tudd yàlla ci barab boo xam leer na ko ne amul gisal mu jàng ci kaw moo gën mu koy jàng nag. waaw xam naa bu dee barab yoo xam ne day lor néewut ci nga xam ne nga fa nekk ñëpp dañ faa ñëw ngir déglu si loola kon di ko jàng ci kaw nit ñi déglu
di topp njàng mi di ci jariñu loolu tuyaaba la waaye nag bu dee foo xam ne dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne mën naa am kàddu gu xumb gi lor leen loolu mën naa moytu ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci biir jàkkaam di i'tikaaf ay saxaaba da ci biir jàkka ji ñenn ñu nekk taxaw fenn di naafila di julli di jàng ci kaw dafa génn ne leen wàcce leen seen kàddu kenn ku ne ci yéen day déyaleeg boroomam bu kenn lor kenn nga xam ne lu mel noonu nga xam ne benn boo fa yëkkatee kàddu ci anam goo xam ne keneen a ngi doon jaamu yàlla waaye da nga koy jaxase bëri taxaw lu muy def ba tooñ la bu dee ku wéri di koo xam ne ak dal la laaj waaye kàddu gu kawe gi tax na ma ngay loru loolu it mat naa mooy waaye bu dee barab boo xam ne nag nga fa teew ñoom ñëpp loolu moo tax ñëw fa bëgg koo déglu si di ko jàng ci kaw ñëpp di ñu mën a jàng ànd ci ñu mënta jàng di déglu boobaa nag dara nekku ci waaye faaw ñu xàjjale ñaari yooyu sëñ Cheikh. laaj bi ci topp dafa mel ne dese naa leer lool dafa wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo amul borom kër te nekk ay màggat ndax ñooñu bu ñu faatoo kenn war naa toppatoo seeni mbir. waaw xamut ba xam loolu bëgg laaj. maa xamut bu jublu xam nga am na ci nit ñi nag ñuy wax ne jàpp ne wut borom kër farata la. waaw xam naa loolu ci bëgg wax. xaw ma léegi waaye am na jamono bu nit faatoo la borom kër sax dañuy dem wut ak garab may ko nee nañ loolu ak jaahiliya la sëy du farata waxtu wu ne léeg-léeg nag bu doon nit koo xam ne soxla na ko te bu ko defut mën naa moo yàlla kooku sëy da ko war waaye koo xam ne ragalut lor su ko neexee toog noonu rawatina ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ay nit ñu baax kooko génn àdduna bàyyi leen fi Ibnu Islaam nee na bu yowmal xeamee boroom kër yi ànd ak seeni soxna dugg aljanna ku ci masa am ay boroom kër yu bari boroom kër bi nga mujj a nekkal moom ngay àndal mooy doon sa boroom kër ci aljanna léegi nag boo amee boroom kër boo xam ne wali yu la nit ku baax la ñaare ñooñu duñ bëgg am na ci saxaaba yi koo xam ne loolu la waxoon daa am ku doon goro ginnaaw boroom këram faatoo mu ne ko man diw mi nekkoon sama boroom kër moom la bëgg bu ma demee aljanna mu nekkaat sama boroom kër te yonent bi salaam dégg naa mu wax ne kii mujj a nekk sa boroom kër mooy doon sa boroom kër boo léegi kon ñooñu sax dañoo toog ba ñu am boroom kër lu tey buñ génnee adduna dañuy defal li ñuy defal jullit ñëpp kon ci lu mel noonu lii tax sëy nag farat dal mooy nit koo xam ne toll na ci te xam na ne bu ko defut mooy yàlla kooku mu dafa war def ngir sàmm boppam musal boppam ci mooy yàlla. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa julli ci sa jaate goo xam ne nii am picc da caa tuur ndox picc wala lu demee ni ki noonu. tuur ndoxum picc du sobe ci masab Maalik mboolem yi naaw yëpp yu laab la te xayawaan yi nga xam ne dañoo laab seeni nefere du sobe muy xar yeeg muy yéeg yooyu yëpp seen ngaanuwaay seeni du sobe kon sa jaade googu sobe wut xëy na nag bu taqee setal ko rafet na ndax li ngay jaamu yàlla lu mu gën a set moo gën waaye nag doonut loo xam ne boo ci jullee ñu ne dangaa julli te amoo tahaaratul xabas ndax du sobe. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb waat ci am njaay. waat ci am njaay de doonte li ngay wax dëgg la dañ koy tere bareel ko dañ koy sib ndax day xañe barke am na ci xadis bi wax ne ñi nga xam ne dañuy jaral seen marchandise ci ay ngiñ di ngiñ rek ngir bëgg mu jar loolu bokk na ci li ñuy tere ci lislaam ab jullit daal war naa mën a jaay mbir moom jar waaye bu mu dugg waat ndax waat di tudd tur yàlla ngir dëgërale ko li nga jaay bëgg mu jar bu dee wax ju amut la moom musiba mu rëy la bu dee wax ju amut waaye donte dëgg la ab jullit day moytu di waat ngir bëgg am jaayam jar sëñ Cheikh. jërëjëf Serigne Mbacké kii moom nee na dafa ñëw fekk ay xale ñu yor lu mel ni ak kees du ko ay picc ba mu fees nee na mu ñëw nangu picc yi bàyyi leen ñu dem ngir am yërmande ci picc yi. am mu ne yërmande kon ndax su boobaa kon war naa fay xale yooyu njëg gi wala déet. sëñ Cheikh am yërmande ci picc yi bàyyi gone yi am seen alal lislaam may leen ñu mën a rëbb ay picc xanaa bu fekkoon ñu koy ñuy mbugal picc yi wala yu mel noonu mu tere leen waaye bu fekkee dañu yor seen i picc yi bëgg koo jariñoo wala bëgg koo jaay am nañ ci sañ-sañ seen alal la kon ku yàq seen alal da nga leen war a fay ndax gone sëñ Cheikh di bàyyi xel ne kenn du ko mayeel alalam kenn du ko saraxeel alalam loolu lu mat di bàyyi xel léeg-léeg nit faatu ay gone yu tuuti ne ca ñu ne alal ji nañ may nangam gone yu ndaw yooyu ku mayee seen alal da nga ko layoo seen borom
gone gu majeur gut dee su ko mayal dee su ko saraxel moo tax lu mu bokk lu ne bu ñuy génne alal dinañ génne walla moom bala ñu ko may naka noonu yiit ay gone lañ kon seen alal ñoo ko moom bu mu leen ko saraxel bu mu leen jaamul yàlla jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj nee na dafa am mbooloo moo xam ne dañu yor benn bitig bu mag su ajjuma jotee dañ koy awante maanaam bu ajjuma ji jotee ñii dañuy dem julli ji ñii toog ajjuma jeneen jot ñii julliwutoon ñoom ñooy dem julli ji ñi des toog mu ne waaye nag heure ba ñuy toog nag heure boobu kenn du jaay dara dañuy toog ci bitig bi rek. ku ajjuma war day boo toogee ji bitig bi am nga bàkkaar bu fekkee ñoom ñoo ñi awante ñëpp lu ajjuma war la jaadu woon mooy bu ajjuma ñu tëj boutique ba dem julli ji ajjuma ñoom ñëpp bu dee lu ñu dabu ji la ci lay ëpp wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waaye wax ne ndax kii wax ne du ma jaay daa gisu ku jaay ku jënd rek ki lànk bañ a julli ji ngir garder marchandise bu jënd ko diggee mu jaay te waxtu woowu jënd ak jaay daganu moo tax naa ko faral di wax jaadu woon nañu mel noonu ci rawatina suñu dëkk yu mel nii bu waxtu yooyu jotee day ñu tëj bitig yëpp tëj gaaraas waxtu woowu tukki daganut jënd fi dara daganut lu dul ndox mooy jàppee ngir julli ji wala taxi bu lay yóbbu jumaa ja nga julli waaye beneen pas-pas bu nit di jëfalante ak morom ma daganut ba ci saraxe daganut saa booy julli ji ñi yelwaan ci yoon wi sarax leen waxtu wu daganut boo bëggee saraxe négal bu julli ba sëlmal bépp pas-pas buy jëflante rek dëgganul foofu loolu dem julli ci dëgganul loolu nag mat na bàyyi xel kon wax ne jaayut waaye day garder boutique bi ngir bañ a julli yi kon yàlla jox ko ndigal indi ko ci kaw suuf ngir mu jaamu yàlla moom muy sàmm alalam joo xam ne yàlla warlu la cay wërsëgam bu dundee dana ci jot bu dee dana ci jot mu di ko garder ba bàyyi ndigalu yàlla loolu wóoru suñu Cheikh. jërëjëf sëriñ bi laaj bi moom day wax ne koo xam ne dafa am dañ koo ameel ay bor moom it mu ameel bor ñeneen kon nan lay génne asaka bu toll ci war a génne asaka. waaw moom day xool alalam ni mu toll xool bor yi nga xam ne dañ ko ameel te ñi ko ameel mën a fay te waxtu fay jot loolu lépp lay boole ni li mooy sama alal mu xool nag ñi mu ameel moom mu génne ko ci la ca def su ma tey nisaab mu génne ko asaka kon moom bor yi nga xam ne bor bu waxtoom jot la te ki ko yor mën a fay waaye bu dee bor boo xam ne waxtoom jotagut wala ki ko yoree yorul dara wala ku sàggan la koo xam ne boo ko fay du la fay te mënuloo ko dara bor yu mel noonu da ngay nekk ba jot ci asaka door ca war waaye doo ko génne waaye bu dee nag waxtu fay ko jot na te ki ko yor mën naa fay wàññiwaale ko ci sa alal boo noppee génne ca bor yi nga xam ne yow yaa ko ameel ñeneen la ca des bu matee nisaab mu génne ko asaka. jërëjëf sëriñ bi kon xam naa nga indi rek kàddu gu soññu mbokki taalibe yi naa koor gi xaaj na te ñuy jëm ci xaaj bu mujj bi muy lu am solo ay baat yoo leen di gën a fàttaliwaat ñu gën a góorgóorlu ci fan yu mujj yi. ok jërëjëf sëriñ Cheikh ñu ngi dellu di sant yàlla sunu borom di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ba liñ fi jàllal lépp mu nekk njariñ ci ñun ñëpp ak sëriñ bi ñu bàyyi xel ne Ramadan xaaj na xaaj bu mujj bi ñu dëgmal nag mu ëpp solo ndax ci lañ ëpp yaakaar ne ci la laylatul xadri nekk kon ku amoon yitte ak farlo ci yokk lu baax ba waxtu bi waajal te gën ko yokk fonk guddi yépp ak bëccëg yi bëccëg nga den woor te woor gi daf ko ni ko sëriñ bi santaane mooy fa sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi cër yépp koy def toog di déglu waxtaan yu mel nii yor sa kurus yor sa doll yor sa jukki ak yu mel noonu bu dog jotee nga dog bu guddee ngay naafila kon dundal bëccëg yi dundal guddi yi loolu lañ soxla ci waxtu yi rawatina ak nag dimbulee waaye man ci lu baax di ko dimbalee nit ñi du islam noonu nag ku dogal aji woor da nga am tiyaaba lu toll ne la aji woor jàmm guddi yi ñu dëgmal nag guddi yëpp mat a fonk rawatina yu tool yi rawatina bu nee ba ci fukki fan yu mujj nga xam ne moom Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu daf ko doon li'tikaaf nga xam ne ci jàkka ji lay dëkk te loolu mu ngi ko royee ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dañoo wax ne mësta bàyyi li'tikaaf al ashr awaaxir ba ni mu wujjee yàlla borom
saxaaba yi daan ko def ay waa këram daan ko def kon it passé la ngir def lu mel noonu bu baax a baax ci waxtu wi bul wax ne woor naa fukki fan ak juróom lu baax lu bari def naa ko tàyyi naa sonn na déedéet yaa ngi jëm na kii la gën a mat gën a am solo sax na ne it Ibrahima alayhi salaam fukki fan yu mujj yi daan na ci naafila daan ci nelaw waaye bu demee nag ba ci fukki yu mujj moom daanaka day dundal guddi gépp mbaa boog li ëpp ci guddi gi mu dundal daf bu fukki fan yi tàbbee mu laxasaayu sori waa këram sant leen ñoom itam ñu jaamu yàlla ci guddi gi kon fukki fan yi mujj yooyu fukki mbaax la lu waaye man ci guddi yi rawatina ay xiyaamul layli moo xam mbooloo la moo xam bero di ko def la yépp aw yiw la dàkk nag rawatina guddi yu tool yi ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent yu guddi yooyu am yaakaar ci ne laylatul qadr la ndax saa bu nit ki dajee ak moom am na ci tiyaaba ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak nangam ndax genn guddi la goo xam ne wecce na junni weer te loolu juróom-ñett fukki at yu tegal la loolu nag passé la boo xam ne kon mbokk yi maa ngi soññi sama bopp di soññi mbokk yépp ñu gën a def yitte gën a roy Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim sunu sëriñ mi nga xam ne Ramadan da koo fonkoon bu demee bay jeexit da ngay gis ak mettitlu ak di naqarlu ak demam moom bokkutoon ci ñi nga xam ne dañuy yàkkamti Ramadan jeex ba dellu ci la nekkoon mbokk yi xam yàlla ci Ramadan umpale ko ci bu Ramadan jàllee amul solo nii ñu góorgóorlu ci Ramadan bu jàllee it nañ góorgóorlu fexe ba mu des ci ñun mooy tax boo liggéey ñu bokk ci ña gën bokk ci ñay ànd ak Sëriñ Tuubaa di ràmmu ay mbooloo yàlla na ci yàlla boole. jërëjëf Serigne Mbacké Abdourahmane moom la ñu àndaloon ci sunu jotaayu tey mu doon indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne bàyyikoo na ci mbokki taalib yi ñëw fii ci barab bi ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma di ñaan sunu borom mu dolli ko tawfiq dolli ko jàmm ak xéewal ak jaam yàlla bu ñu nangu te barkeel ay yëngatoom ginnaaw loolu tamit ñu ngi yëkkati kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci al imam Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo njiitul daayira Muqaddamatul Xidma ak mboolem ñi nekk ci daayira bi yëpp di yëkkati kàddu yu cant yooyu jëmale ko ci Serigne Hamza Mbacké moom Serigne Chouaïbou moom bi nga xam ne teew na ci jataay bi ànd ak mbooloo moo xam ne mbooloo moo am solo la di ay kilifa di ay lenn ci magi taalibe yi te loolu noonu la ko baaxoo def at mu nekk ren tamit mu defaat ko kon mbooloo mi ci turu Serigne Afia Bousso imam ñi ngi yëkkati ay kàddu yu cant di ko jëmale ci Serigne Hamza moomu di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala waar wi nga xam ne fi la féete ci liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko ci yàlla defal ndam defal ko ci lu kawe njortu te yàlla wéral ay cëram yokk ay xéewalam ba fa maam yaa àggoon way jure àggoon fa ci liggéeyal lislaam yàlla defal ko ci lu kawe ci njort kon ñu ngi ko sant bu baax ci turu mbooloo mi suba nag incha allahu ñu ngi fas yéene ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud muy waxtaane ci attay alal yi nga xam dafa aju ci néegu sëy muy ñaari way dencante tomb boobu moom la Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud fas yéene ànd ak ñun bu subaa kon ñi ngi delluwaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi ci jumaa ji ak ñi nga xam ne ñi ngi ci bitti di ko teewlu ci jumtukaay yi ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm borom mu defal ñu dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu